bayit yi juróom-ñeenti bayit rek la sëriñ bi da koo tënke allahu muhammadu moo tàmbalee ila siwaaya bi shaqaa i dahaba sëriñ bi da cee wax ne ku ko mokkal seytaane ba kenn kuy réerloo wala kenn kuy bewloo du la mën a bewloo ba ngay dugg àjjana daa wax ne man xafidaha laa yuxwihi muxwin xatta yadxulal jannata allati wa'ida al muttaqun boo delloo ci majmuwa ba it danga fekk mu dolli ne danga ca fekk mu dolli ca ne haadihi al abyaat xijaabum min kulli aduwin wa kulli aduwatin maanaam bayit yi it kaaraange la ci bépp noon bu góor wala noon bu jigéen kon daal bayit yi sëriñ bi nee na ku ko mokkal képp kuy bewloo wala képp kuy réerloo du la mën a réerloo du la mën a bewloo ba ngay dugg àjjana te it kaaraange la ci bépp noonu kon bayit yu mata mokkal la te jëfewuta mokkal ndax juróom-ñeenti bayit rek la amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn benn jublu pour Sëñ Tuubaa